sabulu leen te bu leen sukkandiku yëngu ya. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu téléspectateur ak téléspectatrice yi ñuy seetaan ci Bantamba TV ak yéen internautes yi nga xam ni da ngeen a abonné ci Ken Bugul TV ngir benn waxtaan bañ leen a raw ñoo ngi leen di jaajëfal. ñu dellusiwaat nag beneen yoon ngir janoo ak doomi borom bàmmeel bi Ken Bugul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid. waxtaanu tey bi nag dafa di thème bu am solo rawatina ñun jeunesse bi nga xam ni dañu toll ci wut li tax ma wax ko bu ñu xuusee ci biir waxtaan wi da ngeen ci xam dara incha allah sëriñ bi balaa may sori rek ma nuyu la nga nuyoog askan wi lay seetaan. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal ngoonu jàmm ci kàttanu sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan ma fàttali leen ni doomi borom bàmmeel bi dafa nekk ci jamonoy promotion fii ak ñuy àgg ci élection législative yi doomi borom bàmmeel bi dafay def ay promotion bés bu yàlla sàkk mën nga woote ci numéro yooyu ngay seen ña ngay jot daañu la taxawu wax la naka la promotion bi demee kon nag gaaw leen gaaw mën cee bénéficier wu laata moo jeex. sëriñ bi tomb bi ma indi tey mooy ndaw yi nga xam ni dañu toll ci wut di daan seen doole ñu ca bari dëkk mël biti réew ngir yàlla ak bu nu ñibbisee mën a dog bu mi gàcce yi comme ni nu koy waxee waaye mu bari ci ñoom lool ñu nga xam ni jamono yi dañuy dund ay jafe-jafe yi nag daanaka boo ci dàq rek dafay dellu ci jafe-jafey këyit yow nag bés bu nekk di nga ci am ay cas yu nga xam ni macha allah ay résultats yu mucc ayib la ca seeni borom di am macha allah ñu bëggoon rek nga indi ci ay leeral ñi nga xam ni dañuy am jafe-jafey këyit nekk bitim réew loo leen di wax. waa xam nga parfois nga dégg nit ne la wala ñu yónnee ma courrier ne waxal sëriñ ne ko bu ñu sañoon ñaari fan ñu ne wala semaine bu ne lu jëm ci mbiru këyit mu waxtaan ci ak ñun ma ne waaw loolu de mën naa nekk waaye li may waxtaanee mi ngi dépendre ci fuuti yu dépendre ci man waaye noonu timit ngay jotee courrier ñu la waxal ma sëriñ ne ko permis bi ma doon def pour passer ko yàlla def na ci sutura jàll na santal ma ko bu baax ma ne ko nekkoon na sant yàlla suñu borom waxal ma ko nag këyit sàngam yi ma dugaloon sotti na jërëjëfe yow man na déet jërëjëfe suñu borom donc noonu tamit ngay jotee nit ñu ne la nga baal ñu bi ma dugalee document doon waajal génn ba léegi dafa të waaye wax dëgg yàlla bi ma jaara ci yow yàlla sottal na loolu jàngat bi day laaj ne nit ñi am na yitte ci bëgg a liggéey ak bëgg tekki ndax kayit bi kese boo ko yoree am na sabab buy tax nga soxla kayit muy benn nga nekk Sénégal bëgg génn dem réaliser sa avenir wala nga nekk biti réew am kayit soxla ko pour mën a am accès ci yenn entreprise pour liggéey tekki réaliser li nga war a réaliser yooyu nag yàgg naa wax fii di ko waxati ne téléphone bii ñun ñu gën a fonk ci àdduna saa boo xëyee di nga lire say message vocal wala say SMS bu ñàkkee crédit di nga jënd crédit def ci soit que boo jëndul crédit doo ci mën a woote bu sa connexion jeexee di nga ko chargé boo chargé wul connexion bi doo mën a connecté woo ou bu weer dee da nga fay wifi bi soo ko fayul doo mën a connecté wu waaye léegi paasu connexion mi ngi ci yaramu nit crédit bi mi ngi ci yaramu nit wifi bi mi ngi ci yaramu nit paramétrage téléphone bi ba mën a am accès sa Google jàll mi ngi ci yaramu nit waaye léegi yii bu dee dafa daje ci biir yaramu nit te nit ki xamut bu ci nekk fan la taxawee pour lijjanti mbir mu sotti dafay të ndax tey téléphone bi bu ma ko jëndi woon indi ko jënd crédit def ci su ma bëggee woote dinaa woote de waaye léegi lan mooy tax
tey su ma bëggee dugg YouTube wala beneen page Google exigé ma ne ma ubbil compte Google ba pare lu tax ñu dama ko def noonu waaw lu tax su ma bëggee télécharger tey benn WhatsApp ma installé ko su ma envoyé lu tax may taaxar pour recevoir code pour mooy tax ma am accès ci WhatsApp bi noonu la yaramu nit di mel cër bu ne am na kotu boppam li ma lay wax nii nag borom abatasa yi mënuñu ko dégg ndax fañ koy connecté woo ñoo àgguñu loolu yàlla dogal nag donc yii nag bu dee dafa daje ci yaramu nit bu nit ki mënul pénétrance onduleur yi wala accès yi donc pour mu réaliser dafay jafe sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog jaajeen jëf kon nag dégg ngeen introduction bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy def ci ñi nga xam ni dañu génn réew mi dem ci yeneeni réew ngir daan seen doole faf ndog dal leen fa xeeti ndog yi bari na waaye la ca ëpp jafe-jafey këyit moo koy sooke dégg ngeen leeral yi ci doomi borom bàmmeel bi def sëriñ bi ma jël kenn ci ñooña mooy ñi nga xam ni dañu tukki ba noppi réer seeni bokk xamuñu fan la leen jant bi di tiim jotatuñu seen benn nouvelle te li ko sabab di jafe-jafey këyit yi ñuy waxtaane loolu noo ko gisee. parfois nga jot nit message mu ne la bi ma ñëwee dëkk sàngam ba léegi fay location sax dafa ma të waaw parfois nga jot nit mu ne la bi ma ñëwee fii ba léegi ruus naa sax dégganteeg sama famille ndax aw ma lu ma leen jox yooyu dafa bari waaye sabab bi mooy li ma la wax sànq rek maanaam même man nga am kayit waaye page yi ma la wax sànq nii fu si ne am na lu muy laaj ki yàlla natt tamit mu génn mbokkam kenn déggatu ko mais noonu la nit nekkee Sénégal gii jugee ci dëkk village dugg Ndakaaru gii ay mbokkam kenn déggatu ko noonu la nit jugee Ndakaaru gii dem ci réewu Afrique yi lang mais lii waral lang gi am ba kenn déggatu la mooy dafa fekk parewuñ ci yow mais am na koo xam ne buñ paree ci moom ak fu mën a dem ci àdduna dara mënu ko këfati moo tax foofu ngay yégee ne am kilifa foofu lay jariñ nit ndax bu kilifa jiitoo ci yow ba noppi teg la ci yoonu yàlla ak àdduna lu mën a ñëw du la këf parce que am nga lu la sécuriser léegi nag ki ne ci kaw tali bi moom yóbbaale ko moom day yomb waaye ki wàcc kaw tali bi ndax oto bi mooy wàcc fekk la ci kaw tali bi ci suuf jël si la li ma bëgg a wax mooy ki ne ci kaw route nationale bi ci arrêt bi taxaw boo arrêté oto mën naa taxaw jël la de mais boo amee différence 4 kilomètres ak tali bi ndax oto dana wàcc ñëw di la jël si foofu kon nit mooy def différence wërsëg ak nit noonu leen mel nag tar yow nit yaay def effort wërsëg def benn jéego nga defaat ñaari effort mu def 2 jéego nga def 5 effort mu taxaw ci 3 moom lañ tekki ne wërsëg yow da ngay daw moom muy daagu léegi moom mu yëg ne diw mi am na yitte mu ne kon nag xum jóg jot na bu ma jógee fu ma jëm nañu dox dajee léegi dox boobu nag iblis da ci am part ak sayatin ak xafaariit yi ak jinne yu bon yi comme yow jóg nga ñoom ñu jóg ñu ne du sotti parce que ñoom it yàq mission boobu noonu c'est la ñu amee seen nomination pour ñu ma leen takkal seeni trophée léegi nag mu des nit ki nga xam ne yàlla sarax na ko mu génn ba pare moom di dund loolu kooku moo gën a métti li muy dund ndax bu dee Sénégal gi nga nekk sagara njaay mi mane na fu ne waaye tey mystique xarañ na développé na ba àgg foo xam ne même boo nekkoon ca Congo Brazzaville sax réglé ko fii mën na nekk waaye ci kàttanu yàlla ci kàttanu yàlla ci kàttanu yàlla sànni ma bàyyi ma doxal. jaajeen jëf yéen téléspectateur ak internautes yi ñuy seetaan ma fàttali leen ni doomi borom bàmmeel bi mi ngi ci jamonoy promotion
woote leen mbaa ngeen ñëw ci bés yi muy def consultation di mardi mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi waaye nag foo mën a ne ci réew mi ak biti réew doomi borom bàmmeel bi mën na la defal consultation à distance wooteel rek ña ngay jot daanu la taxawu incha allah. sëriñ bi jafe-jafe kayit yi ñuy waxtaane bari na lool sama moroom yu ko am ndax dañuy jóge ci réew mi dem ca yeneeni réew te réalité réew mooma du bokk ak fa nga jóge moo waral léeg-léeg ñu di ci waxtaan dina leen gindi bu baax a baax waaye ci ñoom mu am ci ñu nga xam ni bi nu àggee ci réew ma tàmbali nañoo liggéey bunt yu baree bari di ubbeeku ñu ci yëg seen bopp di yónnee seen njaboot waaye daal ñu xëy benn jamono rek mel ni lépp dafa bloqué bunt bu ñu jub sax dafay tëju mu doon jafe-jafe ci ñoom bu metti kooku moom lan nga ciy wax. góor dana takk jigéen boo xam ne nopp nga ko lool mais seeni wërsëg ànduñu bi nga koy takk wax na ne la baax na waaye yow xam ne yàgg ma waru leen a def am na jigéen ñoo xam ne bu ñu xasee dugg sa loxo lu ñu fa fekk ngelaw lay nekk tànk raxasu ko am set duñu am jàmm mais du nekk jëmmi nit ki bu ne la li tax loolu mooy rab bi ñu ànd ak d'accordul ci sëy bi kon sëy bi gënul bu xasee am ba noppi nag dina tax yow loo yor mu yàqu yow moom réaliser moom pare nga ci xanaa kay bor yu bari lay topp ak àbb gu dul jeex bu fekkee nag nga nopp sa soxna da ngay muñ rek. xakee war naa am. deuxième pexe mooy nga takki ñaareel bu sottiwul takkil ñetteel bu sottiwul takkil ñeenteel yàlla lu tëj buntu tëj rideau wàcce fenêtre waaye boo mel ni Moustapha Ndiaye ci benn bi nga yem de ndax moom buqat la ragal la. beneen tamit dina am nit dina toog ci koom-koom bu baax lépp wuy si ko mu fàtte yi ma la wax sànq ci pénétration yenn accès ci yaramam benn mu ngi jël xaalisam jox sëriñ ne ko dugal ma xalwa te nga yore ma sama protection yàlla xam ne ne kooku ci ginnaaw jongo may lay fanaan xamul sax ne xew nga jàpp ne yow bànqaas bi nga toog dëgër na mu lay gëmloo dina baax te moom moo la gën a xam ne waxul dëgg ndax du baax waaye bu la waxee du baax du lekk ci wërsëgam dina baax lay dala lay fexeel mais yow nit di nga yëg ni lii baaxul boobu da ciy bokk. beneen mooy di nga toog ci lu baax lépp uy si la entourage bi la wër ñëpp di ay bukki guddi ma ne li la wër nekk ay bukki ak ay tan mel ni tan yi wër kenn bëggul rek dañuy naaw di firi seeni dunq te duñ am ndam waaye ci kàttanu yàlla parce que daa fekk man naa leen démb tey soog a dikk waaye ki umul démb te tey ñëwagul li xew foo ma dégg nga ma am dégg ma ne daa mel ni tan yi nga xam ne fu ñu wéetee ne la sëriñ bi rek lañu am moom lañ sopp moom lañ gëm waaye bu ñu xasee génne territoire sëriñ bi ñooy raw tan yi waaye day fekk yow nga leen démb tey soog a dikk la ca topp mooy nga leen di xool gis leen ñuy torox te duñ ci mën dara parce que yow it gàtt sa lañ toll nag donc ki yàlla natt moom it mu toog lépp wër ko ci kilifa ci yenn yi wala wër sa jot la entourage bi ngay wër ku ne day def ay pexeem pour nga gën ko jox bopp gën ko jublu def yooyu même bu dee ñoom jubluwuñ ci lu bon bu yàggee da lay da lay jàpp. beneen ñëw nga nopp soxna boo xam ne yàlla may na ko wërsëg moom it lool xam nga kële amul dara mais soxna bi am na wërsëg waaye moom it xolam gàntal na ndax ay pexeem bari nañ parce que moom ndamam mooy sama borom kër tee naa ko sama lafu sër la ma ko wax lay def yaa ngi naan café yaa ngi naan jus yaa ngi naan boisson yaa ngi ñaan soow waxuma la darab yi ñuy fóot ba noppi soog laa la nga tëdd ci lépp leen wis ba mu tooy xepp waxuma la seen forote email
xam nga dégg nga am ne fraude email yi am na fraude am ñoom dañ koy commande sur sagari njaam yi nga jàpp ne yow massage unique la fekk désolé du massage unique massage plus nopp la organe bu diwaat ko fa suba boo xëyee organe bi ne nem nga naan dama tayal ak sa yaram dafay façon tey nekkuma fekk ñoom xam nañ li xew yëpp plus encore cristal mystique am na ko. waaw ñoom xam na li may wax ñun ci rek mën dëkk nag yoo xam ne ci porte bu koy jënd indi ko jox ko nit ki mu defal ci sagari njaamam ñi mu lay defal nga jël ko jëfandikoo ko sa kanam ngir lan parce que bu dul man moom góor yàlla bii dootul xam beneen soxla bu dul man du jeex te yii yëpp mi ngi ci biir penc mi mais ñi ciy nelaw dañoo bari mais bala ñuy yeewu fekk le coup est déjà parti moo tax yooyu bokk ci li ci gàllankoor muy cristal plus mystique ça n'a rien à voir nag ak doomu baay doomu nijaay wala goro yi ñoom li ñu xëpp sànni sa kaw pour lu ñu wax nga ne waaw waaye yii yëpp bu dajee ci yow te tooguloo ci lu dëgër ba mel ni li kenn bëggul toog li xew daal waaye jaaroon na fi rek ngay dégg pourtant ndeysaan ku siiwoon la ku bëri woon alal la cat a ko dugg fekk du cat catan ci nag ndax cat bu rëyul semmal mais du cat ñëpp lay semmal caaxaan baaxul yii nag mën na gàllankoor nit balam amoon lépp nekk dóom famille bu jee mooy sa waay doo ma régler facture courant bi wala facture ndox bi fekk bi la yàllay sarax da ngaa fàtte sa yaram am na page boo xam ne crédit la war a jël consommé ci biir yaram bi muy sa xol crédit bi xol bu soxla mooy li nga am dëkku ci banque dimbale ko jaamu yàlla yi ndax saa boo nekk ci njàqare yàlla tamit wonu la page connexion bi mooy nga fexe ba sa rawxaan wala sa rab ñu connecté wu ak yow ba lépp li information nga am source yu leer xam ne xew lan la bu fekkee amuloo rab bu la mën a jox info nga dem ci côté wi fi jaamu def ko connecté wu ci mu bootal la mu partagé la léegi bu fekkee yow sa rab bu ñu laa connecté wu en plus amuloo ku la partagé foo jëm li nga yaakaar mooy kii ñëw réparé la mooy sëriñ bi ngay fay pour mu dugal la xëlwa te moom yow li ngay jox moom ci ginnaaw jongo may lay fanaan xamul xew pare gëm loola dina baax ba mbir yi xëy na képp ku sa kaw nga dem fekk mu taxu wala ñaan la sëñ bi daa fatu wala daa jàpp je suis désolé te boo ko demaatee ren ba déwén fekk fa moom mu am problème courant wala problème facture ndox mais moom mi ngi doon wax dina baax xanaa bala moo baaxal kenn baaxal boppam fii laa taxaw man ne ñàkk fayda weesuwul ah ma mën a taal góor te mënumaa taal sama bopp mën a fexe ba nit am ay millions di ma régler problème mu dépense man bala maa soosal kenn soosal sama bopp mais dinaa toog fii di soosal Fouti ak Moustapha Ndiaye ak Mar Mbaye te duma soosal sama bopp mais jaru ko bay sa wew tànk loolu la wala fa wax soo mënee bala ngaa soosal kenn soosal la sa bopp ba pare léegi nag koo ne dina baax mu war koo gëm mais yow baaxalee goo naan nit ki dina baax ah sa waay fu dara dul nekk ma ne xel a fay doxantu ma ne fu dara dul nekk xel ma fay doxantu les waxul jël leen seen xel ñu doon seen xarit muy man ak keneen na ci bokk yem nag bala nga naan nit ki dina baax xoolal ndax moom li mu toog baax na ba pare yow baax la woo di baax la yoo kenn wala bu dul moom xoolal ndax ay doomam baax nag mais mag bu làq 70 ans di la gëmloo yow dina baax te moom ñi mu am ñëpp kenn mënu ci jënd kilo suukar moom mënul xëy rek la dépense këram waaye yow noo koy firee bala maa soosal kenn soosal sama bopp gars yi am na ñuy dugg xalwa du jeex am na ñoo xam ne ñu leer la ñu def nga xam ne loo leen jox dana la ko defal mais am bëri na ci ñoo xam ne ci ñun sëriñ si junni boo ci compté 5 nga ci mën a génne ñoo xam ne ñu dana la jox résultat yi nga xam moo tax fu ñu mujj koo fi déggoon daaw ak daaw jéeg ren fay na problème mu facture ndox la ñu am ak problème mu facture courant taxu nañ fan dëkk nag beneen koñ leen dëkk yooyu jaru ko
sànni ma baagi ma doxal. jaajeen jëf yéen téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy seetaan ci Bantamba TV émission tey bi nag dama koy jagleel ñi nga xam ni spécialement dañu abonné ci Ken Bougoul TV ngir yàlla ak benn émission bañ leen a raw ndax nag émission bu la raw rek jàppal ni benn njariñ ci sa dund romb na la ngir yàlla ak enseignement ak orientation bi nga xam ni Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy ñi ngi koy def saa su ne kon nag yéen laa jagleel émission tey bile waaye nag rawatina ñi nga xam ni dañu nekk ci diaspora bi sëriñ bi fi mu ne bari na lool nag ñu ni kott nag di nu déglu ndax jafe-jafe yi nu fi tudd ku ci nekk ak ba ngay jànkonteel moo waral fi mu ne nag solution la ñu bari di xaar ñi nga xam ni am nañu jafe-jafe këyit te nekk biti réew lan mooy solution bi ak Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy solution daal. wax naa ko fi waxati ko. bépp ndaw bu mën na nekk wala ku yàlla mën a jox daraja ku nekk. fonkal sa ndey fonkal sa baay. bu ndey ak baay di dund. tarbiyu leen li ñu moom nga jox leen ko. seeni waaw ngay jëf seeni déet ngay jéggalu. sàkku barke tey moo gën bàyyi ba ñu dem nga di ko dabbu. ak di créer sa barke yaay sa barke baay te yoo xam ne taxawul woon donc ndaw bu mën a nekk laa wax nag man loolu laa gëm mooy sàkkul ñaanu wàjjur muy góor ak jigéen boobu desee jigéen tarbiyul barke ci moom bu dee góor la tarbiyul barke ci moom ndax ndaw amul ci àddoom lu ëpp ndeyam ak baay soo paree teg sa kilifa nga yi bu xasa jàll ba noppi loolu sumb yàlla teg ci loxo même bu nit ñi pare woon bëggoon laa song daaneel la yàlla moo lay protéger waaye tamit ba tey ci biir solution yi yoonu ndaw dafa yàggul gis nga ndaw li réer tëdd bokku na kii réer fanaani àll mënu ñoo yem sécurité bi ndax ay du yem ci bopp boroom ñett mooy xel dëriñu dul xalaat man boo ñëwoon sama kër di ma ñaanlu bu dul dimanche peut-être doo am accès ci man te pourtant yàlla xam na ne léegi liggéey yu bari sax dama koy tay di ko liggéey parfois nit dana ma fay liggéey bu ñu ci xaalis ma téye ko fi ma xool mais du ma sawar sax liggéey ko parce que bu doon xaalis moo tax may liggéey bàyyi naa ko bu yàgg wax naa ko fay yoon mais amour bi parfois moo ma ciy bàyyi donc bala ngay am dara di ko yéene Ken Bougoul di ko may ko sa ndey ak sa baay ba pare parce que Ken Bougoul bu ndey ma baayam doon dund lim am ñoom lay teral ba noppi wala moo laa teral yow kon te ñàkk fayda weesu loo am nan dama ko yéene Ken Bougoul bàyyi bi sama ndey ak sama baay man ci loolu laa dëggu ne lu waaye di maye bu ma ko may ko say mbokk bay sa wew tànk yii ma la wax nii nag ñi ci bëgg solution nekkul sama loxo ci loxo yàlla la nekk man garanti lu ma kenn ndam jaam rek la abdul faqir rek la ku néew xam-xam la ku néew basira la ku niil laa ci li may def waaye ñàkkuma jom ci li may def te neexuluma nit timit pour nga gëm ma maanaam ñu jaawale maanaam wax li nekk ci yow ak tàng du benn am naa lu may bañ mais biir liggéey su ma ci nekkee jom laa ciy def su ma ci pare naa ci kon nag solution yi mooy numéro téléphone yooyu ma la wax boo ci jaaree da nga ma jot le 77 030 48 40 da nga jokkoo ak samay ndaw 76 300 di nga jokkoo ak samay ndaw 502 man ngay jot bàyyi ma message vocal bu dee da ngaa yoroon garab boo xam dafa yàgg nan fàtt jàpp ne man nit dëgg laa damay fàtte envoyé na garab yi bind sa tur yaay wax ma ko parce que su ma la waxee ni la maanaam li may recevoir ci message yëpp mën naa jàpp lépp rek nax naa la parfois damay jàpp parfois damay fàtte mais su ma accès ci yow rek dama lay waat sama bopp donc nag bu dee yow mi yàlla natt ci yi ma la wax nii buñ ci jaaree lu ma ci yàlla sarax ma jox la ko insha allah
sànni ma bàyyi ma doxal. mu ngoog yéen ñi jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ñi ngi doon waxtaan ak moom tey ci ñi nga xam ni dañoo amee jafe-jafe kayit te nekk biti réew waaye dañoo tudd rek ñu ne bitim réew waaye yow mi nekk ci réew mi itam te amee jafe-jafe kayit ci kàttanu sunu borom boo janoo ak doomi borom bàmmeel bi say jafe-jafe dana la wan gannaaw ci kàttanu sunu borom. kon nag dama leen di fàttali rek bésu consultation yi mardi la mercredi jeudi ak samedi 11h ci suba ba midi doomi borom bàmmeel bi benn bés rek lay faj muy dimanche. sëriñ bi lim nu cëral ci waxtu jeex na xanaa rek ma toftal ci tolluwaayu réew mi ñu yëkkati jotaay bi. la ca gën a fes bokk na ci élection législative yi nu dëgmal réew mi fas yéene tabaat ay député ca assemblée nationale jamono yi nag ay coalition ak i intercoalition di juddu ngir yàlla ak ku ne mën a wane sa doole ca assemblée nationale ndax yaa ngi suivre démarche yi ak noo ko gisee. waaw moom day élection législative la. ku si nekk mi ngi waajal. waaw yàlla nañ ci dem ci jàmm. mu jeex ci jàmm. bu ci nit loru. bu ci bakkan des. jàmm njëkk jàmm mujj. ci yàlla dox ci ubbi réew mi. amiin incha allah ndax waalo nag amagul ndox. waaw wax dëgg yàlla yii daal moom ñi ngi koy sàkku. yàlla na lépp doo ci jàmm. jeexee ci jàmm. amiin incha allah sànni ma bàyyi ma dox. ba ngoog kon nag ñu yëkkati jotaay bi rek sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen. bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am rek yàlla na raw ku mu am yàlla na mucc wa ma salika ala laay bi hasisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko